waaye itam yal na yàlla def ngeen fekke ko yéen waajur yi ba muurloo ko ak ñoom incha allah loolu ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax bu loolu wéyee noo ngi nuyu jàngalekat yi nga xamante ni bi nga xam ne indi ngeen seeni doom ñoom kóolute ci ñoom ku ne ñu waxtaan ak yow wax ko li nga xam ne moom lañ bëgg waxtu li nga xam ne mooy santé daara ji mu ànd ci daal di ñëw soobu engagé te ku ne ci ñoom ba nga ñëwee ak léegi la ko yokk rek moom ngay xalaat moom ngay def kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax bu loolu wéyee ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal lépp loo xam ne suñu borom digg na ko ci xam-xam yàlla na sotteeku seen kaw loolu ñu lañ koy ñaanal bu baax a baax leeru Alxuraan gépp yàlla na ko yàlla def seen kaw te loolu itam ñu ngi naan yàlla mi nga xamante lépp loo xam ne moom nga leble ñëpp buñ la ko fay doo mer yàlla na loolu ñu fay leen ci seen i njaboot boo xamante ni xëy na di ngeen ko mën a murloo ak ñoom incha allah. bu loolu jàllee ñu ngi jaajëfal élèves yi bu baax a baax ci seen taxawaay ci seen bëgg-bëgg ci seen itam jàpp te bàyyi ci seen itam bëgg école bi jaa ngeen jëf xale yi noo ngi leen di jaajëfal muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw loolu yaakaar naa taxawaay bu am solo la boo xamante ni amee ngeen ko kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bu am solo boobu di leen wax ne nag suñu yitte yëpp mooy ngeen xam bu ngeen xam ne yàlla na barkeel bu barkeele yàlla na doon loo xamante di ngeen ko mën a jëriñoo ak seen waajur yéen xale yi loolu lañ bëgg loolu lañ ñaan yàlla incha allah. bu loolu jàllee muy xale yi fi nekk muy xale yi fi génn ndax lii bu fekkoon ne man la duma ko man oustaz Ngagne Yaate yàgg oustaz Ibrahima Thiaw naar garaawul je comprends garaawul bu fekkente ne am na yéen a wone yoon wu leer garab kaw lay fekkante dëgg la fii ngeen jànge ba jóge fii taxu ci feneen waaye da ngeen modeste dëgg la bu ngeen ma ëppul xam-xam fi mu ne ëpp ma leen xam-xam fi mu ne nii fi ngeen njàng mi ni mu gën a beese mën naa ne sax yéen a ma ëpp xam-xam waaye fàttewu leen démb ñëw modeste wàcc seen bopp nooy woyof te xam ne da leen di yokk waaye wàññewu leen ngeen ñëw uuf xale yëpp ñi fi jaar ñëpp wane ne comme Ngagne Yaate ak oustaz ñoo mën ak oustaz Ila ñoo mën lii lan moo te ñu topp ci ñoom kon loolee yoon woowu leer na amul lenn lu leen koy xañ lii ni man sama wàll day wees yéen a ci des ngir yàlla bu ko dara yàq oustaz Thiaw ngir yàlla lii bu ko dara yàq téye leen ko seen loxo lay mujje ndax man bés dañu ma wees wala sax njàng mi ni muy beese mën naa am yéen a koy mënu mujje bu leen ci yàkkamte bu leen ci xëccoo cër bu leen ci déglum noonu bu leen ci kii dara lu ne nag mën naa nekk pour yéen kon bu leen ci yàkkamte daara dénk naa leen école bi dénk naa leen école bi ba àddunay tukki bu leen def lan loo xam ne mën na ko xajamal wala nangam maa ngi ñaan suñu borom yàlla ngeen am lijaay sa yoo xam ne dañu jël ci gouvernement bi état wala nangam waaye bu dee loolu da ngeen del soit ndax da ngeen fi joxe waaye bu dul loolu fii mën nañ ko aménager gën ko yokk noo xam ne mën ngeen fay gis seen bopp kon maa ngi leen koy dénk yéen ñaar maa ngi leen koy dénk bu baax a baax jàngalekat yi monsieur Ngom monsieur 100% ñoo ngi lay jaajëfal monsieur le directeur de pédagogie jërëjëf te sax waaye rafet na xam naa dem nga bu jox leng yi monsieur Fall di ko formé xëy na moom tam mu ngi ci yàlla am résultat kon loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax yow tam ci ndenkaan loolu xëy na li may denk li mooy ñii dañ cee génn ñooy école bi waaye ndenkaan loolu génnoo ci ndax bi nga ñëwee wane nga yoon wu leer wane ne engagé wu nga te mën nga am lu ëpp loolu kon ñu ngi la ciy denk bu baax a baax Oustaz Bousso jërëjëf Bousso Balla taxawaay bi rafet na yow itam am na loolu sañatoo ko faw nga àggale liggéey bi donte nag bëgg nga fii nangam nga waaye nag faw nga gën ko àggal maa ngi la koy gën a dénk daara ji sa taxawaay rafet na lool te kilifa nga Oustaz Ndiaye jërëjëf yow itam toppal ci Bousso rek Oustaz Dieng infatigable yaakaar naa kóllëre moo la fi bàyyi ba léegi jërëjëf Oustaz Dieng gën cee góorgóorlu rek mbir maa ngi noonu waaye nañ ci jàpp te baax Oustaz Ablaye Ndiaye nga topp ci monsieur Bara Fall yow itam mbir maa ngi noonu nekkatoo fi gan kenn nga ci école bi jërëjëf yow ubbil nañu yoon yëpp yi tax nga mën a réussir kon nag bismillah monsieur Mor Lo jërëjëf yemul ci jàngale kese mu ngi ci lépp foo ko fëgg mu wuyu la loolu woyafte na loolu day neexal ab ànd kon jërëjëf
dëkkandoo yi kenn mënu leen a fay dëkkandoo yi yéen dëkkandoo Umul Xuraa gëpp maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax teewaay bi rafet na kenn bu teewee teewal ñëpp ñi ñëw ak ñi ñëwut ak ñi ma gis ak ñi ma gisul ak ñëpp maa ngi leen di jaajëfal te di leen gën a jàpp bu baax a baax te di leen bàllu ak ci dérangement bi jaa ngeen jëf taxawaay bi rafet na loolu yéen waa Umul Xuraa ndax lii bu fekkoonte ne ay jàmbur dañoo jóge ci biti ñëw fekkuñ fi kenn dañu naan ñu fi kat moom fii maa fii waaye kon biñ ñëwee fekk nañ fi ñu mat ay kilifa loolu nag ñu leen ciy jaajëfal bu baax yéen waa dëkkandoo Umul Xuraa gépp ñi jege ak ñi sori bu may mooy Umul Xuraa mooy Umul Xuraa gépp maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax loolu yaakaar naa lu am solo la. bu loolu jàllee maa ngi wax ne engagement bi nga xam ne moom laa jël fas naa yéene lii nga xam ne moom ngeen sumb te dërëm ku ne mu ngi ci dinañu fexe ba ñot-ñoti bañ mën cee dugg fii ak déwén ñu ubbi fi collège boo xamante ni 6e incha allah dina am ba 5e 6e 5e dinañ ko mën a démarrer loolu ñu ngi ci gëstu yi ñu ngi ci kayit yi ñu ngi ci toppatoo yi te jombul fekk ci kanam tuuti conférence moo bloqué woon lépp dina sotti nga xam ne coono yi nga xam ne mën ngeen daan wuti Mbàkke day daal di wàññeeku muy coono yi wut oto coono fay léeg-léeg mu metti léeg-léeg nga am fay léeg-léeg nga am fay léeg-léeg nga dem oto bi ñëw léeg-léeg nga dem oto bi du ñëw léeg-léeg nga paas boole ko ndékki léeg-léeg itam jafe-jafe yoon wi xaw leen a gàllankoor léegi fii ngay nekk mën a am waa Mbàkke li ñu am ba noppi ndekkee sa kër dellusiwaat génn récréation daal di delluwaat sa kër boobu nag buñ ko ubbee nii waa Mbàkke di doxe lay doxe day am feet day am feet yëpp nag feet yëpp da koy am day am intercalé yu ci am day am itam weekend yoo xam ne samedi dimanche lay doon yooyu yëpp ñu ngi ciy xalaat ñu ngi ci tëgg loolu lañ bëgg nga xam ne nekkul ne de élève bi dafay nekkaat nekk ci daal xanaa ku parent tànn ne lii laa bëgg waaye loolu bëgg nañu incha allah koo xam ne nekk na fi ni école Mbàkke di doxee noonu lañ bëgg doxee ak yéen ndax doxalin boobu day wuuteeg primaire formation dëgg la laaj loolu muy sànc yi nga xam ne moo taxaw ci suñu kanam ñaan suñu borom ma ànd ko ak jàmbaar yi nga xam ne ñoo yor école bi ngir wan leen ni ngeen ci jàppe kat kii ndax liñ fi wax lépp ñii rek de ñii la jàngalekat yi la xëy na lii de lañ bëggoon a jàllale baax na wala baaxul rek laa ci am waaye ñoo jàllale lépp ñoo ko jàllale kon bu rafetee ñooma bu neexee ñooma bu taaroo ñooma maa ngi leen ci jaajëfal bu baax li ma ci doon bëriwul buñ leen directeur moom orientation rek ngay def wala bati jubbanti régler pour diriger loolu rek la loolu maa ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax yéen xale yi Mbàkke jërë ngeen jëf lu taxaw fii yéena te itam ma ressortissants yi waaw te itam maa ngi xalaat di ñaan di yaakaar balaa ngeen di dem ngeen jàppale ma rek bagage yëpp dugaat ci biir bu ñu xëyee nag fekk ngeen jàngi bu ko defee kii kon Oustaz Ngagne Oustaz Ila ngeen dimbali ma balaa ñu ci fi jóge rek rawat na base bu compliqué bi même bu dee yu ndaw yi sax bu ñu ko fi bàyyee suba ñun xale yi mën nañ koo kii mais bu dee bu mag bi bu ñu ko fi bàyyee coono lay doon te dañuy xëy jàngi te coono yi day bari gon nañ ko def benn coono bu ko defee ngeen kii incha allah Matar Sène Ndiaga maa ngi lay jaajëfal Matar Sène jërëjëf taxawaay bi rafet na maa ngi jaajëfal itam ki nga xamante ni mooy Aliou Diagne maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Aliou Diagne maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Aliou Diagne maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moo di sëñ Mbacke Sey infatigable sëñ Modou Sarr infatigable sëñ Mbacke mën na jéey maa ngi jaajëfal ñëpp ci taxawaay bi bu ma dëgëree ñooma bu ma mën a geesu ñooma lépp lu ma jàpp mu mën a sotti ñooma ay mag lañ waaye ñu ngi ñëw di ñu jàppale di ñu dooleel di ñu suturaal di ñu gunge di ñu wéttali loolu xëy na Sénégal mooy fubal tey ku ne sam réew ngay bëgge moo waral yéen kii comprendre nañ loolu fu mu toll bid de Pape Gueye d'accord léegi gars yi ñoo kontaan kon nag yéen maa ngi leen jaajëf rawatina nag yéen ñi nga xamante ni lu métti yéen a ngi toog maa ngi gis ñëpp kon nag bëgg nañ seen doom du nekk fii mukk keneen nekk feneen raw ko wallahi lazim sama guddi sama bëccëg sama yite yëpp mooy ñu jàng diine ba ko nekk ca diine ju di leen raw ñu jàng àddina bu yeew bu ne jar ba ku nekk ci àddina bu leen raw ñu boole ñaar yëpp rawee ka nekk ca diine ji kese àddina bi rawetin ka nga xamante ni moo nekk ci àddina bi kese diine ji loolu naa ngi ko ñaan suñu borom bu baax a baax sant naa
gërëm naa ñi fi teew ñëpp nag kilifa yi fi teewoon ñëpp kilifa yëg yëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo doon ñaw bulus yi awa Njaay ak maam Fati Mbay sonaluñ ma yaru nañ tey nañ bu ma ne nii laa bëgg acci ñu ne acci waaye xam bu ma ne nii bëgguma ko dootuma ko gisaat tey nañ ci yemuñ ci ñaw rek ñëw nañ defaraale leneen bu décoration yi ñoo ko xalaat ñoo indi ñu wuutale suñu bopp décoration kii bi ren jii dama wàññoon lettre yi benn paquetu lettre rek laa joxe ngir lan jamono ni méttee te itam li leen war lépp def ngeen ko yéen parents yi du jaadoon ngay joxaat ab parent de ab lettre te yéen bu dee ñeneen ñi itam xëy na la leen jàpp àddina xaw na leen jàpp moo tax waaye lii fexe na ñoti bu jàpp seen baneex xale yi bëgg lekk ba suur kontaan feetu bu ko defee xëy na ba yeneen yoon incha allah lii lañ jéem bu déwénee dina ëpp ni incha allah kon yéen xale yooyu maa ngi leen di ñaanal xëy na suñu borom ubbil leen ay buntu yoo xam ne ay sanc ngeen di am ay centre yoo xam ne couture lay doon te fii nag nekku ni tabax bi kese ak njàng rek lay doon daal muy jaas kay njàng professionnel ñu ngi koy waaj dinañ fi am électricien formation boo xam ne électricien lay doon xale yi lay doon formation boo xam ne couture lay doon xale yi lay doon formation boo xamante ni plomberie lay doon xale yi lay doon formation boo xam ne internet lay doon xale yi lay doon loolu lépp ñu ngi ci xalaat guddi ak bëccëg ci la ñuy xalaat teg nas nocci ngir mu sotti ngir lu ñu jéggaane ci bi ñu mën ko am ne fii ci Ummul Qura loolu laa bëgg metti na nag yombul metti na yombul bari nay xaaxam bari nay pak bari na lu ne waaye nag nañ jàpp totee bàyyi rek to xam ne yàlla telewul dara mën na lépp kenn mënul dara yàlla rek la xaw ma jàm yàlla sëñ Abdou Khadir dana wax ne xaw ma jàmbaar ku yàlla dimbale laa xam kon yàlla nañu yàlla dimbale te suturaal mi maa ngi jaajëfal ñëpp fàttewu ma kenn xëy na booy wax di nga fàtte monsieur le directeur Ndig Faye jërëjëf jàmbaar dégg nga yaakaar naa lu bari ci liñ joxe ci ay kàddu ci loxo sa loxo la jaar te itam man mii leen nga woyofal ma loo xam ne leer na ma du yoon kon nag maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax jërëjëf yal na yàlla gën a sàmm te gën laa suturaat te may la ndam ci sa école ba incha allah école bi sa école la te bientôt di nga fi ñëw ci yeneen kii yoo xamante ni kon incha allah monsieur Cheikh Mouhamadul Fadel Diop kenn ci école bi la loolu maa ngi koy séeral ñëpp ngeen géej koo gis ak ngeen gis ko ñu ngi nas di nocc ci suuf goo xam ne réeroo wuñu maag moom te sañatuñoo réeroo maag moom man ak suñ fàll sañatuñoo réeroo loolu ñu ngi koy nas ci suuf di ci waxtaan di ci jokkoo moom tam mu ñàkk ki ñaan lool ndax lu ma nekk mu ñëw wax ci xalaatam jàpp ca ba loolu yëkkati ko loolu ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax Ablaye Ndiaye jërëjëf yow kenn nga ci daara ji li nga def am nga ci gëm-gëm mu ne bëgg nga mag ci comme ñëpp de football bi bëgg ko comme ñëpp waaye itam da ngay son comme ñëpp da ngay xiir comme ñëpp waaye sa liggéey am nga ci fulla lii yàlla na doon ay télévision yu mag fu ñu dégg télévision yàlla nañ fa dégg Ablaye seen bii yàlla nañ la yàlla defal sutura Nurul Munir yaakaar Nurul Munir TV la yuru ni nga xam ne noonu la turu mel di leer guy jolli yàlla na sa télé sa site jollee noonu bu kawee mbooleem télévision fu ñuy dégg ab DG média yàlla nañ fa dégg fu kawee foofu yow nag lii nga mën a mel kenn nga ci jotaay bi kenn nga ci kii bi dégg na yaa ngi ciy def sa kem kattan waaye rawat na tey ji firndeel na ko baax a baax lu daara ji nekkati même boo ma gisul jëkkoon ak ñii rek ñii luñ ci wax baax na boo leen gisee rek gis nga ma kon maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mon Ndiaye rajo yaakaar naa koñ bi doo fi gan bëgg naa lool ngente li amoon barki démb ñu woola ci te xëy na jomul xam ne fii la yem kon léegi moo la kii moo ne màggal yi bëri na tey lool te amoon ngay commande waaye da ngaa bàyyi yëpp ne hey fa ma daan def démb barki démb ba dara doon dala mën ma koo cee xaalis kon fii laay ñëw nga def Mon Ndiaye te ba nga ñëwee muñ nga góorgóorlu nga bu baax a baax aw ma payu jigéen ñi nga xam ne ñoom laa àndal mooy jigéen ñi nga xam ñoo nekk ci wàññi te doon jànge fii xëy na bu ma ci tuddee sono maam bu sa set dina yóbbaale ñëpp baw ma kenn nag amul xaj ak seen amul xaar ma yàlla ak mboolem ñi nga xam ne ñoo leen doon jàppale ca wàññi ma jàngeen jëf maa ngi nuyu ñëpp dëkkandoo yooyu yëpp fàttewuma kenn ku sa dërëm ñëw ku sa xalaat ñëw ku sa temps ñëw ñëpp rek ku lim juum chef de quartier bi maa ngi koy jaajëfal bu baax ci turu mboolem ñi nga xamante ne ñoo ci kii ñoo nekk ci dëkk bi ñim yilif waa gox bi ñëpp fàttewuma kenn ku lim juum yaakaar naa lii daal laa amoon bu dee fàttewuma dara amoon lu may wax dina wax déwénati waaye maa ngi ñaa ngi suñu borom nag xëy na naa ci waxtaan jàngalekat yi information la rek buñ ko validé mu jar buñ ko validé du jàll naa ci waxtaan parents ci jàngalekat yi bu ma paree waxtaan ceeg parents d'élèves yi waaye bés bi
dëgg la fi ñu ko dugal daa xaw a xat liñ ci bëggoon nag mooy woyofal parent bi bu demee màggal si mën a am occasion fekke waale bés bi waaye bés bi fi mu dugg daa xat xool nañ ni jànkoonte ay jafe-jafe xew yi da ciy bari te parents yi dong lay dal xew yi da ciy bari te parents yi lay dal te ñun ñii dañ ciy am jafe-jafe am na ñoo xam ne fam nañ seen xew ngir conférence bi man lañ ciy jaajëfal bu baax a baax nga xam nañ ko xëcc ngir rawale ko conférence bi ñooñu ñen lañ ci kii waa kër Baye Diouf maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf xam naa dinañ ci waxtaan xool bu xam ndax mën nañ koo toxal ngir mu jóge fi mu nekk dem feneen wala déet loolu dinañ ci waxtaan waaye métti na lool te bagage yi itam dañ ciy métti dañ ciy sonn boole ko Kazu Rajab doo ci xam dara te loolu dinañ ci gën a bàyyi xel incha allah dinañ ci waxtaan bu dee baax na ñu continuer bu fekkee ne gis nañ ñeneen ñu xalaat ne leen incha allah kon incha allah fan yii yëpp ci répétition lañ nekkoon njàng mi xawoon naa sooxe waaye xale yi samedi incha allah yéen jàngalekat yi incha allah samedi mën nañoo toog dallu ba samedi incha allah samedi la ñu war a jàngaat mën a accélérer njàng mi ngir 3 mois yii di ñëw dañ ci war a compo te buñ ci yéexee compo dañ ñuy raw te itam njàng mi xawoon naa sooxe te lépp njàng la ku toog fii ba samedi xëy na dallu nga noppalu nga kon samedi incha allah samedi bii di ñëw incha allah la ñuy jàng bu soobee yàlla incha allah di ko yëgal ñëpp sàmmantee ko am ci fulla am ci fayda passewaat góorgóorluwaat ba li nga xamante ni mooy yaakaar ci ñun ñu mën koo atteindre incha allah ñi fi gën jàmm itam yàlla na lijaasa yi barkeel te itam liñ ci seenu yàlla na yomb te ñu mënu ko seen njaboot déwénati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barka